sunu waxtaanu tey moom ci yenti yëf la war a jëm. benn bi moo di gëm yàlla ak sarti gëm yàlla. ñaareel bi mooy jaayante ak sarti jaayante. ñetteel bi mooy jub. ñeenteel bi itam mooy liggéey. gëm nag dafay def loo xam ne fu mu nekk ci yow tey dëgg ci yow ñàkk a teg sa bët ci lëf du fee nga mën koo waat ci waatukaay yépp. gëm nag am na juróom yoo xam ne bisu ne daanoon ko di seere sax waaye dafa soxla waa juróom yooyu mu mën koo waat gëm ko gëm gu wóor ngeen ko ci nattabile lenn rek wala nga sikki sàkk ci lenn gëm moom amatoo ko. juróom yi mooy lan? wa anna la si jaa bihi muhammadun xaqun wa anna al jannata xaqun wa anna naara xaqun wa anna saahata aatiyatun laa rayba fiha wa anna allaha yabaasu man fil xubóori. juróom yii moom loo ci sikki sàkk rek amatoo gëm. boo sàmmee sa gëm nag ba gëm di wér ba noppi nag li ab jullit war a daan ngay doonu jullit li jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy xad aflahal mu'minuun allasiina hum fi salaatihim xaasi'uun wallasiina hum ani laxwi muhriloon wallasiina hum li sakkaati faahiloon wallasiina hum li furuujihim haafisoon ba yegg ci allasiina yarisoona al firdawsa hum fiihaa xaalidoon. loolu mooy sartu ab jullit ci boppam. boo matalee loolu rafetal ko sa jullit mat na sa gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne aw ab tariixa damaa fekk yoon wi yonente bi àndoon ak saaba yi jaar ca mu xaw a farkay ma këjji ko ba mu set wecc defaraat ko ba mu leer nañ wax ne ku bëgg a dem na ñëw yoon waa ngi yoon woowu mooy yooyu yoonu jaayante. ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci lii nga xam ne mooy sarti gëm bu mu wér cëng dañoo wëlbati ko wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow jox la sunuy bakkan jox la sunuy alal nga warlu ne daanu dem ajjana. loolu ba mu ko defee mu ne leen man day mënumaa tontu ci loolu sunu boroom a amee tontu li. sunu boroom daal di tontu ne inna allaha istara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani. daal cay teg ne nag wa man awfa bi ahdihi min allahi. loolu kon dugal nañu ci biir daal di door a wax nag ne fastabsiroo bi bañitumul li si bàyyatu bii bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wasaaliko wal fawzul asiim. door a wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati. kon loolu mu wóor leen cëng ne jaayante gi lu am njariñ la lu wóor la lu am maanaa la. door a ci ne wa saabiquuna lawwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari ba mu leen tuddee ba noppi la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax dafa wax wala si na taba'uuhum bi ihsaanin añ ba door a dikk di radiyallahu anhum wa radu anhu. kon nag jaayante lu am la lu wér la jaayante na nag Sëñ Tuubaa kon nanu xam ne moomam sunu bakkan moomam sunu alal. am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag bi nga xamante ne bakkan yi moom laaju deret yi te bu laajan deret yi bis bu ne mu sotti ko waaye nag ginnaaw ñaq yi rek la laaj ak alal ji sunu alal moo ko moom sunu bakkan moo ko moom loolu la ñuy wóor jëm. ma ñëw ci wàllu jub moom dafay loo xam ne dafa mat a góorgóorlu ngir kenn da koo defalul kenn ku ne sa bopp rek nga koy defal. alxuraan yàlla wàcce na ko ci yonent bi waaye ci nit ñi rek la jëm. inna anzalna alayka alkitaba linnaasi bil haqqi daal ciy teg ne fa man ihtada fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil. kon nag nan góorgóorlu ci jub te xam ne sunu bopp la ñuy jubal bu nu bañee jubit sunu bopp rek la ñu koy teg kon jub rek am njëriñ. lu del si ci liggéey nag liggéey moom day loo xam ne moo yor lépp ku ne la ngay liggéey ci la sa lépp di bàyyi ko la ngay liggéeyal yàlla la ngay liggéeyal addina la ngay liggéeyal keneen. ñi nga xam ne sax yëgguñu ci di liggéeyal yàlla seen bopp la ñuy liggéeyal kenn ku ci ne sab adresse mooy la ngay liggéeyee ak fa ngay liggéeyee ak nag ak lu mu doon. kon nag liggéey rek am solo nan góorgóorlu nag ci liggéey te xam ne liggéey bi
kenn ku ne la yàlla féetale muy sa liggéey nga sellal ko jubal ko rafetal ko moo ciy sa ndimbal nun ñi nga xam ne bay ak yooyu mooy suñu liggéey nan fas yéene li yàlla santaane ci mbay ñu di ko def di natt asaka di def lu leer ci di suñu liggéey ñi def leneen itam ñu sàmm loolu bu nu ko defee suñu tey dana leer suñu ëllëg dana leer jërë ngeen jëf maa ngi dellu nag di ñaan yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa mi nu wéeru ci moom te yaakaaruñu dara lu moom mu yéwénal suñu biir addina yéwénal suñu biir àllaaxira te àtte ni ci yërmandeem ak ndimbalam nag te bañ noo àtte ci sunu néew doole ak sunu càggante yàlla mi nga xam ne moo nu sàkk moom nu di sunu borom ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dana ko yaakaar fekk ci moom ak suñu diggante ak moom yooyu rek lañ ko war a waxtaan. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow njiital délégation bi di Modou Fall maa ngi leen nuyu kilifa yi nga àndal yëpp it maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam kilifa yi nga àndal ñuy kilifa yi biir réew mi maa ngi leen di jotalu nuyu kilifa yi nga àndal ñuy ay kilifa yu doon kilifa yi bitim réew yëpp maa ngi leen di nuyu te di leen sant dellu nag yow mi nga xam ne yaay njiital délégation bi man di la jottali loo ci ki leen yabal sama nuyu ak sama cant ak sama ngërëm ndax nun bis bii mooy sunu lépp ndax lu nu am rek ci la nu ko am bu bis bi ñëwee nag nu fullawoo nii ci yéen ba mu yebal kilifa yoo xam ne kenn ku ci nekk bu ko yebaloon it dana doy sëkk te dara ci ak sew du ca ne lépp dana nu ko naw mu faf leen boole nag yéen ñëpp yebal si leen loolu won nañu fa mu nu teg jërë ngeen jëf ngeen di xam ne feeg nu di fe ne day nun Sëriñ Tuubaa la nu fi nekkal waaye noo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dénk àddina si yàlla far leen te dimbali leen ngeen baal ma àq nag ma dem ci bokki jullit yi ak bokki taalib yi nga xam ne ñoo fi teew nuyoo ak ñoom waxtaan ak ñoom waaye yéen daal li ma leen jottaloo mooy sama cant ak sama ñaan te lu wér la ci man asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp yéen bokki taalib yi yëpp yéen bokki taalib yi murid yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant kilifa yi diine yëpp amul ràññeele amul xaj ak seen ñëpp maa ngi leen di sant ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy tey doon kilifa yi diine te seeni ndaw mënuñu fee teew waaye seeni ndaw teew na fi yëpp nañu xam ne ameel nañ leenu cant ameel nañ leenu ngërëm ñoo ngi leen di ñaanal yàlla boole nu dimbali gannaaw loolu nag yéen bokki taalib yi mënuñu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax ma wax ko waxinu wu leer ba ba ma fi bàyyi ko kenn du ne lii la jublu woon a wax ba lii la façon woon a wax ba léegi wax ji dama koy waxal sama bopp tojal ko sama bopp leeralal ko sama bopp ma di leen yëgal ne te tabaski ga wax naa leen di leen nun ay murit la ñu te duñu yam dong sax ci doon ay murit ay saarix la ñuy doon loolu la tax ma wax leen ko ci seen jëf rek laa ko gis ndax sëñ Touba moo sos murit waaye bi mu sosee murit it Touba gii da koo sos jële ko ca Touba ga ca àjjana kon nag bu waxee ne Touba li ab di muridin saadixin texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale muy ñetti sart
ngeen boole ñetti sart yépp def ko te benn bu ngeen ci defan mu doyu sëkk may leen la ngeen bëgg kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am ndax bi xidmatin la wax aw bi hubbin la wax aw adiyaati la wax te yooyu yépp maasa ngeen ci kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne ma di leen yëgal nag ni leen nun Serigne Touba la nu am te yaakaari benn murit bu jàll Serigne Touba amul man naa daal fu ne di bërëmu waaye bu yegg see fi Serigne Touba fi lay yem kon nag ngeen yëg ne Serigne Touba moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp addina jébbal naa la ko àllaaxira moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te addina indi la fi jaaxaloo ma ndax yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawu ma ci dara ku ko fi wut si am ko wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal wax ne kenn rek moo mën a jaaxal koo xam ne xaw ma na ma koy def mooy koo xam ne daal ni ma yàlla def néexu te loolu def naa bëri kon nag ma di leen yëgal ni la ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaxira mu mënal la lu ne tey ak ëllëg war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko gi nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante doyoon na am sax seen diggante bu wëlbatikoo nag kenn ci nun ko ne mu teral ko teraanga joo xam ne gor ya daa wax ne ku leen teral ñu ne yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba te relu monsieur su leen koo teral mu teral nu ko kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut war na noo baxal bis bi di ci góorgóorlu te dara mënu koo tee ñëw te bu nu wéyee ci ndigalam di ko sàmm li muy tere nu di ko sàmm bu nu ci yeggeen bisum ndam rek lay doon ci ñun léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer ma di leen xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo te man du ma xuloog buur du ma xuloog baadoola du ma xuloog mag du ma xuloog ndaw njëriñ yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay téye déggoo ba wax tax di xuloo te waat na ci yàlla ne du ma ko def ak kenn mer itam bu ngeen gisee ne jàppee ne mer naa déedéet damaa am lu ma naqari mer moom dara mënu ma koo tax a def lu may gis rek lu naqari yàlla lu ma mënta faj loolu it daf may naqari ngir la ma naqari yàlla dong waaye nag du tee danaa xam ne inna minal mujrimina muntaqimoona yàlla bi mu ko waxee boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul yàlla it bu la naqaree war ngaa mën a gàttal naqar wa yëgut fen man du ma mer du ma xuloo dama bëgg daal loolu leer leen ma bëgg nag lu wóor leen ci nga ne sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu dul moom diiru li mu fi ne topp yàlla la ñuy digal jaamu yàlla la ñuy digal liggéey la ñuy digal jàpp sunu njàmbur la ñuy digal ak jub la ñuy digal ku yaakaarul lu kenn nag la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def nan góorgóorlu ci sàmm ndigal yi sëñ Tuubaa yi moo nuy may ndamal tey moo nuy may ndamal ëllëg man nag maa ngi wëlbatiku ci kattanam ak dara jàmm di ñaan ci kattanu yàlla mi nga xam ne moom lépp ci soxla wu ci lenn mu defal nu yërmande defal nu ndimbal naataanga moom bëgg nañu ko lool danañu ko ñaan waaye naataanga joo ma sa gis rek bekkoore ca topp naataanga joo ma sa gis daa mujj wow koŋ xéewal rek a mat a ñaan yàlla nañu ko yàlla defal ko réew mi defal ko mboolem jullit ñi xéewal nag ma leeral leen mooy lan mooy loo xam ne foo ko fekk day tooy xib te reen ba nga xam ne moom moo sax moo ko saxal reen ba bëtu nit du ca tege xam-xamu doomu aadama yëggu ci ba man koo dog loolu mooy xéwal yàlla nañu ko yàlla defal te saxal ko ci réew mi defal ko mboolem jullit ñëpp ginnaaw bu ma xamee ne nag jottali naa leen lii nga xam ne mooy sama yéene ko ñëpp ñaanal leen ko ma di leen wax nag laaye joo xam ne néewaana lool Sëriñ Tuubaa tàggoog mbooloo te waxu leen ko
moom bu jëntale ko samay wax saabiqu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ardi uhiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh إذا من لي كان عند الواسعات أقعر لك كالرضا والساتعات مد لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري طهرني الله لدى أهل الكتاب من الشقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند ذوي الإشراك. yéen mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo ginnaaw bu ma leen sante ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaane yéen ay kàddu yoo xam ne waxtu yi xat na waaye dafa mën di ñàkk kàddu yi dañu jëm ci yaari fànn bi jëkk ji mooy ndigalal Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mooy suñu lépp ñu war ko sàmm ci suñu biir dund di ko rafetal di ko doxee na mu ko waxee loolu yu ndigal ñun murid yépp noo ko bokk ma fàttali leen ko leeral leen ko julli ji nga xam ne dara di ñëw ñu leen di julli ñun ñu bañ a julli ñun dañu ko sañit dañu ko dul def li ñuy def moo di li ñu Sëñ Tuubaa digaloon Sëñ Tuubaa toog na fii sax baan toll ci suba sa bu subaa la séenu bu jëkk mu xam la ne man day wenn weer du dem ci togg guuma wenn weer du ñëw ci ñu ñëw te sax déglu leen te sax baan day toggoo guma ramalaana nuyoo guma bu ëllëgee la séenu bu jëkk ci weer bi da ngeen seen lu niru weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko ba ñu gisee weer wala ñoo sëlmi te suba suñu bañ a woor ña ko déggu te xëyee koor it ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog ñun waa Tuubaa gi tere ca tisbaar lan dog mboolem lii may wax lenn loo xam ne ëmb na kenn ñëpp ci ndax mboolem ñu fi ne ñëpp ay seere la li may wax ba loola jàllee mu am lu ñu ci sësale ci yéen di wax ne sax baan bis sàngam ci la bokk di leen wax ne bis sàngam ci ramalaana la bokk ki nga xam ne moo wax ci alxuraan saaru ramalaana la ci unkee ci alxuraan di ko xamal bu ko noppee wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi ndigal loolu moo di bu boobaa xol leen seen nopp defal seen bët képp koo ci xam ne gis nga ko na nga gis nga weer na nga wori wala nga woor boo ko gisit defal fan weer ndigalam loolu keroog ba nga ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen ku dul Sëriñ Tuubaa te lu ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm mboolem taalib bi yëpp maase ci xam ne loolu la ñu digal loolu la ñu war a def murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem la ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëñ Tuubaa digle nga di ko def ñun de loolu la muy def te duñu ci jóg li ñuy def nag soxlawu nit ci sax wéttal li wér daal mooy lu ñu war a def la rek di ko def li ñu Sëñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def xamal nañu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesoo seen dooloo ci sa gannaaw looy am attan ko joxe ngir yàlla foo geesoo gis ku la ko attan jox ngir yàlla looy am te attanoo ko joxe ngir yàlla boo war a ëddil ba mu gàjjal boo gis ku la ko attan jox loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama sa jaar ba jàll door ko wax kon nag nanu mooy ci ndigalal Sëriñ Tuubaa yi te mu wóor leen si ne ci la sama njëriñal addina ci la sama njëriñal àllaaxira nekk ndax ñun ay murit lañu te yëbuñu ci biir murit danoo fas yéene ji saa def
bu loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi lu ëpp téeméeri leesar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb mat na ko téeméeri leesar ak lu topp tawati taalibe yi rek ci nekk ci seen diggante ak rajo bi di wax ne dañu leen di manqué di wax ne dañu leen di jànni di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóorul si koo wax koo dëkkal ci réew mi di ko dégg waaye man loolu lépp leetar yooyu benn bu ma ump nekku ci benn bu ma réer nekku ci leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jël ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu loolu sax yëg naa ko waaye nag ñun dañu fi nekkul ngir bërëb addina ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dañoo dénkoo ne ku leen bëgg génnee ci yàlla yéen delloo leen ci seen bopp ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp waaye noonu duma ko soow waaye nag bu sore dana am nag lu ma xamle bu leer ay murit lañu de te duñ doon lenn lu dul murit ay saadex la ñuy doon te duñ doon leneen lu dul di saadex waaye bëgg naa nag mu leer leen nañ nag ne aw nit lañu ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur dafee si jël jëme fa la neex ñu jël ko aw nit lañu ñu ànd ak seen xel ginnaaw bu ñu doonee nit ay sénégalais lañu ñu wóor kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomu kët moomatut xëy na di ci ko moom ba lu ko neex lañ ci wax lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal nanu leer ñu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali kenn du jëlee ji suñu baat dégg dégg suñu commune déglu leen bu fekkee Sénégal dafa moom nag te nun murit na jàpp ñu ay sénégalais rajo bi bu mu fi jaar si gannaaw tey bu ak magal ñëwati ba mu ñëw fi bu leneen xewati ba mu ñëw sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la déglu leen waay déglu leen yarak tagin sëriñ Abdou maa ngi lay xamal ni la ñu nga baaxoo saa boo xamante ne bi suñu war a woor ñëw na nga fàttali ko fii ci jumaa ji adduna yëpp xam ne suba bisub koor la ko mën na ko woor lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne ndigal li ñu Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax yoon wa sunu bàyyi awoon rek nañu kaw taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal lu ñu war a fee def lu nekk nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem loolu digal naa la man ci sama bopp nag man li may def danaa leen ko wax loola moo di bu fekkee ñii lay doxee biñ nañ ci yàlla ak Sëñ Tuubaa di dégg sama baat loolu rek nga xaw ma jëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi itam maa ngi leen di yëgal ne gannaaw sëriñ bi déglu nañu xutba bi ba mu wax ba mu àgg lépp di loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind wax ko kon loolu ci tegat rek jur ak cant ngénte lay daal di doon. nañ féetewoo sant yàlla te gërëm yàlla te xam ne yàlla defal nañu ci daraja Sëriñ Tuubaa loo xam ne te sañ naa ne defalu ko kenn ngir barab bii moom ba mu fi ñëw liggéey yonent bi ak jaamu fi yàlla loolu dama ko fi indiwoon waaye terewut sunu borom daal di ko fi daal loo xam ne loola jëf la ko ñun sunu borom nam ko daale woon ba ñëpp teg ci seen bët ngir xamaloon na ko ni ko ñaari barab laa gën a fulaal ci àddina ban bi ko war a ñetteel nag yow laa ko teg ci sa loxo mboolem bindi suuf yi foofu fi seet laaj ma ko foofu laa la koy jox waaye nag fii la ko yàlla xiir mu laaj ko fi jox na ko fi noonu na ko Makka ak Madina séerum ñetteel Tuubaa lay doon loolu nag ginnaaw defante woon na ko moom te ñun ñu fi nekk ñëpp booba kenn di ko gis ci àddina ñu yor suñu bët di xool di gis ni àddina yi doxe mboolem lu ko daal li ci mën a saay bi lépp ñu di ko gis li ci bëgg ñu di ko gis lu dul sant yàlla daal waruñu tey daal benn baat bu may war a wax bu dul sant yàlla aw ko ndare nag ñu dolli ci sant gi ñi nga xam ne yàlla bi ñu leen ko ci nawet bi rafetale ko ni barke yàlla koy ni te ñu loo xam ne yéenewuñu ko woon sax ne ñii la koy defe te duñu koy def dama booloon di sàkku ci saay di sàkku ci baatin ndax sàkku saay bi mooy jaamu yàlla baatin bi mooy jaamu yàlla bi sàkku saay bi mooy liggéey bi dañ daan xëy julli ba noppi door a dem tool bu wax du jotee nu bàyyi liggéey ba dem julli bi ak dellaan xooloo nañ ci kër di jaamu yàlla liggéey bi lu ci xëyee ko gon kon nag bu yàlla yéwénalee liggéey bi ñu teg ci suñu bët war na noonu rafet njort ci ne lam tegu suñu bët it ñu liggéey bi yéwén rek ñu yéwén nan sant yàlla rek te sant Sëñ Tuubaa te nag lu nu ko gërëmoon ak lu nu ko santam
nu doole ko te yëg ne ndimbalam yegsi na ci ñun dëgg yegsi bi wér ngir mbooloo moo xam ne ñoo bokk addina bokk àllaaxira bokk dund bokk dee bokk lépp dara mën leen a teqalee ci addina di benn bopp boo ko xaral nga xam ne doom bi ci am njëriñ ñu bu lépp àndee di benn bopp li may sant yàlla war a ci léegi ñu dara lu may sant yàlla rek solo mbay mi nag dina nii la ko yàlla demalee te moom itam am na cantuk boppam bu bokkut ak cantuk làmmiñ cantuk jëf la war a doon asaka yi daal ni ko yàlla warale nga xam ne ni mu warale julli juróom ni la ko warale ni mu warale weeru koor ni la ko warale li mu defalee nag loo xam ne séenu wunu ko woon nag ak càggante yàlla bu ñu ko ci génnee ngoree da nag lay jël te loolu dara gën nan sant nag yàlla te xam ne ni nu koy sante yàlla moom doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan doo ko jox fenn fu muy tëdd da ngay nangu ne mooy yàlla rek te loo am nangu ne yàllaa la ko jox te nag la mu ne nag yaa ko def ngay sàmm loola xam ne loola mooy sa war te ne di leen yégal ni leen ar jaam amul lu muy sang ba alaysa allahu bi kaafin abdahu sang bi rek ko mën a gërëm mu doon dimbalam sang bi rek moo ko mën a mere mu doon loram moo ko mën a daal di fitnaal ci saasi te kenn du ko mën a faj moo ko mën a daal di teewal ci saasi it te kenn du ko mën a fank kon nag lu bëgg ci gannaaw ko di jaamu ko sa sang di dagu ngërëmam ak ndox rek la looloo tax sunu borom ne alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawwifunaka billaziina min duunihi wa man yudlil llaahu famaa lahu min haadin jërëjëf jëf nan sant yàlla te góorgóorlu ci topp te li mënu defal nag ñu yëg li la yàlla defal daal dana tax nga mën koo sant ñàkk yëg li la yàlla defal it dana mën a tax nga jëf loo xam ne ma boo di ko yem képp te yàlla nañu ci yàlla musal jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow njiital ministère yi di Habib Thiam maa ngi nuyu kilifa yi nga àndal yëpp yi nga xam ne ay kilifa lañu ci biir réew mi ak kilifa yi nga xam ne ci bitim réew lañu bàyyi ko yëpp maa ngi leen di nuyu di sant bu baax a baax ci seen teew yi ngeen teew ci sunu bis bu màgg bii ngir bu fekkoonte woon ni kilifa yi nga àndal kenn rek ci dikkoor it dana doy sëkk waxuma laa bi ngeen àndee ba nekk mbooloo ñëw teew fii ngir jëmal ak màggal leen bis bi jërëjëf ci googu wàll maa ngi leen di nuyu itam nag ki nga xam ne ci baatam ngeen jóge ba ñëw fii bëgg itam nag ngeen may ma tuuti rek ma yóbbante leen ci moom yóbbante bu leer nañ ñi yóbbante leen ci moom itam ab dénkaane bu ma koy dénk doora nuroog sama bokki kilifa yi diini yi nga xam ne ñun ñëpp teew nañu fi doora waxtaan ak bokki taalibe yi nga xam ne it ñu ngi fi taxaw di déglu lu leen wax xamalal leen ma ko ne ko ñun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def bi ñu ko defee Sëñ Tuubaa nag dafa am sabab si moo di Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket dafa daal di wane xalaatam la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm la mu jëkk a wax moo di sahitu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi seere naa ne yàlla rek mooy bindéef yëpp seere naa ne yonente bi mooy ki ñu yónni ci dëgg loolu ñu daal di xam kii ne jàpp na ne yàllaay buur jàpp na ne yonente bi mooy ndawam mu daal ci teg ne dallani yàllaahu ala muhammadi waxaadani muhammadu li samadi yàlla tegtal na ma yonente bi fab na may jëme ma ci yàlla ñu daal di xam ko ne kooku yàlla ak yonente bi rek lay nekk seen diggante boolu ci leneen wax mu nekkee ci biir loolu di dem ba yegg si lahu daxara niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sukli jox naa ko sama diiru jamono jox naa ko sama xam-xam jox naa ko sama liggéey jox naa ko sama ruu jox naa ko sama yaram jox naa ko sama lépp ci lu dul ak na ngooti ko loolu ba la ñu xam nag ne kenn amatul ci moom lenn seddul mbokk seddul jàmbur seddul kenn yàlla rek la jox lépp bi mu defante yàlla ci biir loolu itam
bala mu yaakaaroon ci yàlla bay def yàlla noonu yàlla defante ko ba am ci lu kawe njortam ca la waxee ne hubbi wa wuddi wa rilwaani wa mahmadati liman habaani bi ma xat faa xamas noonu sama cofeelu xol sama cofeelu biir sama ngërëm sama cantoog làmmiñ lépp jox naa ko ci nga xam ne may na ma lu kawe sama njort muy yàlla. kon nag nun ay murit lañu murit gi dara waralu ko lu nit boo ñëwee ci moom ni ko dama bëgg nga jur ma mu nangu laa jur aw santam ngay daal di fab moom tur wi ko ndeyam ak bàyyam tudde woon da koo bàyyi fee tudde boppam Xaadimu Rasuulillaahi wëlbatiku di muridullaahi nag képp ku jàpp ci moom rek daal koy doon. kon nag mel na ni murit amut sëñ Tuubaa rek am ngir bi nga jàppagut ci kenn ñemewu laa tudde murit te bi nga ko jàppee kenn ñemeetu laa wooteel dul murit kon murit amut sëñ Tuubaa rek am. nun murit nag suñu jikkoo sunu melo sunu baax li nga xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxut moom lay def moo di képp koo xam ne ni yàlla def sëñ Tuubaa neex na la wutaleetul la ak sunu bopp ni sunu bopp rek lan la def ak koo mën a doon koo xam ne ni mu def ni ko yàlla def naqari na lii limaaliwul la ci dara nun noonu dong la nu mel mooy bind fi ci biir loolu nag laa bëgg a ñëw tey jii nag kon wan leen ci président bii ma leen di yóbbante li nga xam ne xam naa ko ci moom te mu jëf ko moom daal wóor na ma ne jàpp na sëñ Tuubaa fa mu ko war a teg na ko warmaal na ko teral na ko yëg naa yit ne disal na ko gan ci lu ma wóor ndax nekk président ba noppi yetti weer yu nekk nga bàyyi sa kër ñëw yandu fii ba ngoon jot nga dellu loolu te wóor leen ne kuy ñëw Tuubaa gi sëñ Tuubaa la fi indi waaye keneen indiwu la fi te mboole suñu ñi fi teew ñëpp am lu nu bëgg rek nu fi bàyyi yaakaar ko ci sëñ Tuubaa ku sëñ Tuubaa tax di jóg la nga yaakaar kenn naatalu wu ne da nga ko am te dikki googu yi muy dikki fii te sëñ Tuubaa di ko fi indi it lu leer nañ ñi la ndax man mi muy dal sama kër bala maa jox loxo siyaari sëñ Tuubaa ba noppi kon nag loolu wóor na leen ni moom sëñ Tuubaa jàpp na ko fulaal na ko wormaal na ko murit nag lépp lu ci nit defal am murit sëñ Tuubaa amee sa koy moo lay fay waaye nag lépp lu ñuy def ci sëñ Tuubaa itam cant ga murit la war a sant kon nag maa ngi koy sant ci foofu yi mu teg sëñ Tuubaa ak ni mu ko def maa ngi ko ci sant ci tuuru murit yépp bàyyiwuma benn gannaaw ba loolu mu itam fii ci jàpp gi ci sëñ Tuubaa it jàpp ji mu jàpp sëñ Tuubaa itam li ko gën a leeral moo di fii ci Tuubaa ji yaari at yi mu fi ne jëfee na fi loo xam ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët ci loo xam ne luy sagal dëkk bi la luy dimbali dëkk bi la luy teral dëkk bi la loolu wóor na leen cëng ndax godorang baa ngi mu def ko fi jàppandal leen dikk yi yéen doon dikk kër docteur mu def fee mu di hôpital njariñ ngeen daa fajoo ji loolu bu sottee noppal leen loolu sagub dëkk bi njariñal dëkk bi teraangay dëkk bi dolli nañ ci beneen teeri li teen yi doon bari nga xam ne am ndox du doy loolu lépp sagal dëkk bi jëf jooju yi li muy rii ak li muy rafet am na lu ko gën a rafet ci biir jëf ci muy jëf yi ndax bu fekkoon ne tey jii dama doon bindu ab damaan naa ko may ma fi nangam defal ma fi nangam def fi nangam bu ko defee ma xam ne kon def na ko rek ngir la jëlees na ko ci war koo def waaye moo xalaatal boppam ne lii lu war a am ci Tuubaa la lii lu jekk ci Tuubaa la lii lu yëkkati Tuubaa la te lu yëkkati Tuubaa sagu sëñ Tuubaa la sagu murid yëpp la mu defal ko boppam kon nag ngërëm loolu maa ngi koy def nag ci turu murid yëpp ci kaw ndigalal sëñ Tuubaa lu wér loo xam ne lii dama koy wax ngeen dégg ko moo ne fa hay suma ahsanatul ihsani ilayka fahmatu bi la tawali saa bu aji rafetal lay jëmee ci sa wàll daal di koy sant fasaase te bu ko yéexee kon nag ma dalee yëgale leen jëf na li mu man ci sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa kenn mënu ci dara lu weesu yéene ci moom lu baax kem sa kàttan nga jëf ko ci kon nag pay gi yéena ko amee yéen murid yi aljisaw ihsani ila ihsanu la yàlla wax du rafet ju ne lu ko gën a rafet rek la su ko war a fayee kon nag pay gàngu bu soxlawul mën a leen nen la moom nag moo wëlbati ko am lu ma koy dénk ci turu baay ak doom rek loola moo di melaw yi mu woon réew mi ba ñu rafet ci moom jot seen xel dal ci moom ñu am ci moom koo lu téef maa ngi koy ñaan bu ko dara delloo gannaaw ci loolu nit ñi day ba nañu ko xel bu baax a baax te bàyyiwuñu ko xel dara lu may aw jëfinam ci ñoom yaakaar nañ ci moom yërmande ngir wane ne lu ko niru yaakaar nañ ci moom ndimbal ngir wane ne lu ko niru o yaakaar nañ ci moom sutura ngir wane ne lu ko niru kon nag loolu ñaan naa ko rek melaw addina bu mu ko ca delloo gannaaw mukk ci addina melaw nit ñi bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu xatuk jamono bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu saa su nekk nay seet ne yàlla bindi ñëpp moom ñëpp te moo ko fab teg ko ci kanam ñëpp
nañ jëfante nit ñi ci turu yàlla mi nga xam ne moo ko teg fi seen kanam bu ko dee def yaakaar naa ne du ko réccu te la mu doon def nit lu mu doon def ba am la mu doon wut yaakaar naa ne bu ko bàyyiwul du ko ñàkk kon nag na gën a góorgóorlu rek ndax réew mi léegi jàmm am na ci du yaatu yoo xam ne kenn ku ko naatable ci mbooloo mi toog amu fi ndax wetu ay bor lu fi la jëloon nit ñëpp la te commencé gis mu gàntal fi barab dañ ko ne rek bu subaa gis nga xëy si nga fay mbaa nga rey mbaa ñu rey la mbaa nga rey loolu bari na ko toxu koo xam ne moo la toxal fa nga ne nekk loolu fexe na ba seet na ci diggante nit ñi ak waa nguur ñi na fexe nag ba mu seet ci diggante nit ñi seen i morom boo ko defee rek jàmm dana fi am te jàmm rek ma ta fexe maa ngi koy jottali maa ngi dellu nag di ko jottali ngërëmal murid yi ci jëf ji mu jëf ci Sëñ Tuubaa ci taxawaay bi mu taxaw ci Sëñ Tuubaa say dénk murid yi itam ñu jàppale ko lépp lu ñu mën ma wëlbati ko nag ci sama bokki kilifa yi diine yi amul gan kilifa diine gu nekk ci Sénégal boo xam ne gi sa ndaw teewul fii kon nag loolu wane na ne li nu nekk yàlla nangul nanu ko ngeen nu leen doon def lislaam rek ko moom te ñun jullit yëpp noo bokk lislaam kon nag bu ci jullit yëpp àndee nangu koo fekk si nangu koo teebe si war na noo rafet njort ci ne yàlla nangu na ko kon nag mboolem kilifa diine yi fi teew ak yi fi seeni ndaw teew maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant cant goo xam ne sama lamiñ mënu ko wax seen pay nag man awuma ko waaye yàlla mi ko am te jeexaliwul dara yàlla leen fay lu kawe seenu bëgg kawe seenu njort tey ëllëg yéen bokki taalibe yi itam ma nuyu leen gërëm leen sant leen yëgal leen ni leen fi ngeen teg Sëñ Tuubaa ak leen Sëñ Tuubaa jaaral lépp gis naa ko ndax ñetti fan nañi ngeen nekk fi te kenn amul ci soxla fenn te ku nekk ay soxla yu jeex rek nga bàyyi gannaaw waaye nag am na lu Sëñ Tuubaa waxoon lool danaa leen ko dégtal dafa wax ne man de ku ma jox sa lépp danaa la téyel sa lépp te defaral la ko ku am loo ma jox ci sa bopp la ca des nga téye ko la nga ma jox danaa ko téye defaral la ko la nga téyel sa bopp ma ba ko yow seen taxawaay bii ci ñetti fan ñii nag wane na ne yéen jox leen Sëñ Tuubaa seen lépp kon nag wan na leen wóor ne nangul na leen seen lépp téye na leen seen lépp te kum téyel sa lépp dina yëwén ana li ci war a dolli ko rek moo di fas yéene sàmm ay ndigalam ni mu ko diglee mu di ko def li mu diglee weesu wajtahidu fii saaxati rahmani haysu takunuuna bilaa udwaan topp leen yàlla fu ngeen fi mën a ne ci ak noonu bañ a nekk seen diggante léeg leen jàmm na ku nekk bëggal moroomam lu mu bëggal boppam te ngeen sonn ci topp yàlla loolu doo nga am solo loolu daal mooy loo xam ne faw ma waxoon ko yóbbante bi nag maa ngi ko yeesalaat seeral leen président ni ko li mu def ci Sëñ Tuubaa yi ñu yaakaar Sëñ Tuubaa ñëpp teg nañ ci seen bët lu nit def ci murid yi Sëñ Tuubaa lay fay lu nit def ci Sëñ Tuubaa murid yi la war a sant làmmiñ ñu murid yi nag kon sant naa leen ci ñoom mboole seen yëpp digal naa leen itam ñu fayee leen lu gën a rafet li ngeen jëf saa yeeg bëccëg. gannaaw bu mu la nuyu mboolem ñi nga àndal su may tàmbali ay wax mooy Sëriñ Moustapha Bassirou ñi lu baax li nga wax ci moom laa lay gën a dëgëral ngir boo gisee muy sama loxol ndeyjoor di sama loxol càmmoñ ci yitteem la ak taxawaayam ak pastéefam ñi fi nekk ñëpp ay rakkam lañu ñi tees di ay baayam waaye féeti dama ci wet goo xam ne ak nangoom moo tax mu féetewul ba tax na kon bala maa tàmbali wenn waxtaan ngërëm lu woo ko gërëm moom laa lay jëkk a seereel ngir yow ñu jëflantee gulaa man lenn loo xam ne lu ci moom la jaar dikk ci man sa dikk bi itam waxtaane geeg ñëw géej bis beeg lépp ci moom mi la jaar ñun ñu ma féete ci sa wet gi ñu le ma féete ci wet yëpp yal na ko yàlla féete féete ma door a tàmbali nag wax nag tuuti wax ji moo di sant rek la def an boole ko lool ak xol bu sedd guy di yéeg dañ ne cant googu nga xam ne sant naa ko maa ngi yéen a ko war a bokk cant gu wér la war a doon ci ñun ngir nit bu amee loo xam ne ngóoraam mayu ko yitte mayu ko ak njàmbaaram mayu ko war naa fàttaliku kon la ko may mu jàpp loola te gërëm ko te noonu am nañu taxawaay yoo xam ne suñu waajur yu jëkk ya taxaw ga ñu taxawoon ci lislaam jox ga ñu joxoon yàlla seen bopp
moom jox suñu taxawaay yi te jii kon nag loolu ak cant def nu cee war gu wër waaye li cant ji rii nag dafa war a ànd ak jom nag war a ànd ak dolliku ngóorgóorlu war a ànd ak dolliku yitte ngir ñoom day bi ñu nekkee ci réew mi diine daf tasoon na fépp fu nekk diine nga sariyaatu musu fee jóg koo mas a seen muy waaxu kàng foori la ko sant suróga ko sant keneen koo mas a gis ci àddina kàng foori la ay doomi soxna rek fi ne moo la suñu nit ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk maamam ay doomi soxna rek lañ yoo xam ne lislaam dañ daa xeñ di ko topp soo waaye nag tere wuteen day kenn ku ne ci sa kër ngay gàmmoo ci sa kër ngay woree ci sa penc ngay julee doo fekk kenn fekk ci de bi mu tàmbalee yaari jàmbaar yooyu fi yàlla boole woon bi ñu laxasoo nangul yàlla lu ko kenn nangul nangulu leen dal ci yàlla lu kenn nangul mu dal la ci yàlla la yàlla faga day diini di teg ci seen loxo baat boobu di tayu yàlla googu foofu rek la jaar ba loolu moo waral mburu ne gis nañu weer wi ñëpp ne gis nañu ko mburu ne gisuñu ko kenn du ko nangoo gis loolu du lenn lu weesu defub yàlla defub yàlla boobu nag léegi dara mënu ko dindi lu dul ñun ci sunu bopp ñun ci sunu bopp nag li nga war a xam moo di inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim yàlla moom lu yàgg du war mukk yaay bàyyi li nga doon def mu téye loxoom nga def ne dara war waaye du war ban gannaaw bu loolu wéy it yàlla du mayee nangu mukk ci àddina saa boo xamante ne may la ba yàgg nga gis mu nangu mu nga defee ne dafa nangu déedéet du loolu saalika bi anna allaha lam yakun muxayyiran nimatan an'amaha ala qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim kon nag ginnaaw nun li nu am doomu aadama mënuñu koo xañ mbindeef mënuñu koo xañ noo ko mën a xañ suñu bopp bu nu amee jom duñu ko ñàkk nañ téye li nga xam ne moo may li nu amoon te jàpp si ak suñu fukki loxo yaakaar naa ne bu nu ko defee suñu lépp day jàll loolu daal mooy li wóor bu loolu wéy it nag nu xam ne yàlla moom buur la bu fi nekkal ñëpp waaye bi mu fi nekkalee ñëpp it ñun ñi nga xam ne féetalee nañu roog moom nag mburu soxlaatee féeteg lan lu dul yàlla ngir loolu mooy la baax ci ñun bu melaw addina ñëwoon sax bëggunoo wëlbati génnee ni ci yàlla nañ ca delloo sunu bopp fasaasa li wér daal moo di yàlla na yàlla boole ci allasiina xaala lahumu naasu inna naasa xad jama'u faxshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu hasbunallahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin minallaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattaba'u ridwaanallaahi wallaahu zu fadlin aziim loolu mooy li ma xam. bu loolu jàllee nag ma ñëw ci sama mbirum bopp man Abdou Lahad xamal leen ni man de am na tur wu ñu may wooye woo xam ne tem turiwul ci man ñeexuma it dama ci amul benn pexe rek tur bi mooy wan mooy xalifa ji ñu may wax ngir xalifa dafa dul dara boo ko seetee ngir te dara ku nekkoon fi barab nekkatu fa la nga fa fekkee xalifa loolu nag man nay ku ne mën naa mel lu ne mën nay lu ne ba ngeen tiimee fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan ñu ne war a xam ne xalifa dootu dara man day ci ñu ne may xalifaam bu fekkoon la ma bëgg la ma yàlla yi defal du ma doon xalifaam naayibam lay doon naayib de ci nekk bi mooy ko wuutu yilimaan te it ku ne xam ne fa yilimaan taxawoon lay taxaw te bu ñu déggee muy waxee danañu xam ne li yilimaan daa wax lay wax bu fekkee te waxatu ñu dégguñu baax mi ñu xam ne la ma doon yellu rek la yellu loolu ma gënal li ma waxoo ma ne xam bu ma ko mënta am nag maa ngi ñaan di jaamu yàlla bu mu nangu ak jaamam di talib sëñ Tuubaa bu mu nangu ak talibeem te seeyal li ci sëñ Tuubaa ñu seey ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te suñu diggante yéen yëg ne te yéen ñu ko ak suuf ci loxo saahiran wa baatin